nga mos te dafa tar deuxième phase apprenti bi fëgg wàcce ma dugg toog Versailles. ci réew mi ak car rapide yi da ngay xëy dugg ci oto yi di ràjji ba ngoon rek te lu ne ngay gis ci oto yi nag boole ci lu ne ngay dégg ci lii. mais bul sax. yow waaye yow doo ubbil paa bi roof nii wala man fu ma roofu yomb na. a'uuzu billahi mina shaytaani warmal ma. maa ngi wax dëgg la gu ma dégg ngeen déggal lii rek ibil wax ji ëpp na de. 11500. leen nanka yow ku gàtt xel nga. yow lii nga bàyyi fii yëpp du ay place. mais fii ma neex. te fii rek nga mën a toog. fii doo fi toog. du ma sa morom boo naa ubbil paa bi ñaar lay jël fer rooful. waaw déglu ma yow soxna si noppi rek. déglu ma yow ma noo bëgg nga may ma sama jàmm sa kanam gu leew gi sa kanam ak gaynde gay gi waaye yow man mu ñàkk fay da nga. permis na jubut de permis na lu jub de yow place yi la yàmb la nga dem nga toog na faax nga ñëw ba ci nga defee kii ëpp na daal. waaw déglu ma yow ñaari place yow benn place nga fay yow ñaari place. man fii laay toog te fii nga fi poussé mais waaw defaru rek fii doo fi toog laa la wax. waaw baax da nga ñàkk a fay rek ñàkk a mën ñàkk a fay rek fii doo fi toog. waaw baax na li ma la wax def ko rek dégg nga. tamit chauffeur wax ak sa apprenti bi nag ak kilifa da ngay war ma ibil paa bi roofu nes koy waxee. xoolal puusal laa la wax. lan la li may def laa la daw ma si saala laa la wax. ma ne loxoom sama kaw pour lan. dama ko nangu. xaalis nga laa yaa doon. yow wax ji day jeex wala du jeex. Ndiaye. xaalis ma naa. Mbaye delloo ko paasam bañ dem. ëppal na xamul boppam mu jaay hypocrite noonu. ferme-moi. lii maa la ko yëgal. defaru rek ñu toog. ma ne xoolal coow lu bari lépp ma fi jóg oto laa bi la nga wax. dugg oto bi nga dugg sama jarbaat. léegi nag. sama jarbaat. waaye man dama fay te dañ ma yóbbu fi ma wut a jëm. waaw. waaw baax. waaw sa passe da ngaa passe ba mat bul nang kenn di la saay-saay. la ilaha illallah. mais ma namp jox ko mu namp. man de sama yoon li jëndiwuma lool. man ba may dugg sax xaw ma. waaye li ma ñor laa la wax mooy sama paas yi ma paas. dama fay toog ba egg fu ma jëm. waaw. bu ko lambaat bàyyi bu lamb. waxal waay sa nijaay na bàyyi lambaate bi la war a bàyyi waay waaye mer bu ci daw saala yaay ndeer yow cim ñëw. waaye na ma lambaat xool man de li may def daw ma si saala na ma lambaat. bu la lambaatee rek ngi yëg fay ko tonton lambal. waay yow tonton lambal laa lambal. salaaw lambu ma ko. tontu lambal tontu bu lambaatee dee de moo gën ci yow dama yaa lamb boo lambee ba bu foqal la ci fekk de koxit wax nga nu mu ngi di dégg barki Rasulullah bu ñu ko ñemee ci ñam ni ko sa ñam nañ manifesté wu nañ def nii maa ko lambul sax man lu may lamb xam nga ne yor naa ci ñett ñu ma war a lamb. day la de yi nga fi def nii. waaw man ñett ñu ma war a sa loxo teeka loxo bi teeka parce que kii de fa mu jógee moom kii sona la ko ji dafa yabaate bu dee man si man mi la ko jëmee sa tubay tooyagul laa wax. ah mère li nga wax ëpp na de xoolal ko waay li nga wax ëpp na de. man maa tay maa ko wax laa wax li may wax rek. yow yoroo sa lamiñ ba ma ñëw ba fekk la foofu. tay mais ma gën a doon ak caga génnal fii wax ma ko nga xool génnal fii. ay man génn ma la wax doxal rek. xaalis kuy dawal du xuloo kuy dawal du xuloo xaalis kuy dawal du xuloo deret ji dox ci man mooy dox ci yow kuy dawal du xuloo. action bi nii la demee. la famille cagal laay la famille direct cagal wuqoon ma bi famille da sa wër nga wàcc jël sa yaay ji nokk ko ca xaj sa yaay la bàyyi lambaate bi waay. ay wega boo yu bon da ngaa war a wàcc. wàcc fii da ngaa war a wàcc sama paas fii dama fi wàcc te sama paas jeexagul sa loxo teeg sa loxo bi laa bu mu ñëwaat waaye li may wax déggoo ka na ñëwaat. ah ay lii maa jàmm la jóge na ci nijaay apprenti bay lambaate jarbaat ba waaye li ndax jàmm la nag. daal loolu yéem na ma moom. man mii kay moom a ëlëm. ana waa nan dem sa ginnaaw bu aju yow su waamee ma lay raay doo jël. ginnaaw bu aju xool ma yaa mën a yàq der
Fran yaa ngi exagéré de nooy gisee nit ki tey di ko tuumaal ne ko ñam nga góor. loolu moo dul dëgg moo dul yoon. ma tay ba nga sol ko ma tayoo. yow dimbali may kii laa sol yow fees sama ginnaaw boobu fees del jànk bàyyi wax Boy, ci bàyyi benn bu classe léegi set. bu dee xam ko bëgg a dee police xam ne ñam nga góor yow. loolu la ñu mën a wax ndax ñun loolu la ñu gis. caay na quoi. tu es malade. yéen atte leen dëgg waaye mais bu ñemee góor du ko wax bàyyi fa. dañ koy xàmmee waaye ñëwuma ko. bàyyi leen tuumalante bi. ñeme yàq dara rek nit koo gis tey tuumaal ko ne ko da nga ñam nga góor te xamuloo ko dara ah waaye wàññi leen nekkee waay na rafet. yow kii daa ngi ba nga xam ne lépp muy mel góor. ana waaye nañ dem avancé waaye te bàyyi sa wax ji. jigéen ñi di ñam góor ñu leen a xàmmee. loo xam ci ku ñeme yàlla. nañ dem. musoo ma fekk góor te fekkoo ma fenn benn obés. balaa yem ma. booy ñun ñam nañ ku nekk. loolu après naa ci dikk ak yeneen yu sew ya ca ne. ñam nañu bu ndaw ñam nañu bu mag police xam ne yow ñam nga. yow wéro bii de di nga koy xamee fekkee moom nga doon teg sa bët yi doo laal de. yow que loolu lay dagg xol bi lim ko leer na du laal loolu lay dagg xol lu yaay bi dina la ump de man bi may ñam moo tax li nga yow wéro xam nga ne bi ngay ñam bu neexoon doo ma xool. loolu dafa leer de ni li nga yor bu dàqee li nga gis wax dëgg yàlla doo ko xool de dee leen doylu waay dee leen fexe takk lu baax loo xam si ba leen ko yoree doo leen namm dalay kenn waaw kay lii muy dëgg. waaye ndaw Samba. yow da nga mujjee bari wax su ruus bu fes. ngëj. yow tamit nag bu yàggee da ngay mujj tooñeer bi de yow lañ tooñ ñun ñëpp daa ko ne lañ tooñ mais tamit nag dañu coow li buur yàlla noppil Baye Fall bi karaawal daal noonu jéggal ko yaa booy la. yow dawalal rek yow dawalal rek. xoolal lii rek nit ñi mën nañu nekk si biir oto nga nga taal si cigarette. cigarette saxaar jigéen ñun te ay jigéen la fi nekk. wax dëgg c'est pas normal nga yëpp ay nit ba pare di leen xër di daal sa cigarette si seen biir du yoon nga war a bàyyi ba wàcc client booy tux nga tux foo tux xam nga tuxee fa moo wax dëgg fayal sa cigarette bi. man asma bi laa quoi grand. imagine loolu xoolal saxaar si. may ma. may ma mu wàcc. may ma ma wàcc waay may ma wàcc. kenn xamul oto lan la. bii ku yàlla dimbali ba nga wàcc nga sant oto boo xam ne dañ lay xëy sa xaalis bi ngay bëgg a dee oto waaye wokk moom oto caga. cigarette bi yaa ngi bëgg a rey. bu cigarette bi neexul nga wàcc. waaye asma ak siburu laa yemal bu doon neexul rek wàccal. Sëfoor yow sa emprunté nga wax ak moom yow mais Sëfoor Sëfoor sa emprunté bi wax ak moom gars yi. ana waa nan dem. mais da nga ko soog a baax ma wàcc gars yi. may wàcc apprenti yow bu dee ni nga jabe waaye ñëwul bas. koo jëm. asalem ah. waaye waxal fi nga jëm gars dama yàqam di. ndeysaan. waaye yërmande waaye kii ni mu nekk tey ko. waaw xaaral ba xam fi nga jëm. ana waa nan dem. gars yi boo xamul fi nga jëm loo yëgee sore bi. fan. asalem. waaye dogal ba àgg waaye ma fëgal la ana waa nan dem. moo yëgee si kaaraat bi xamoo fa yow mënoo wax xamoo fa waaj di yëg doy wut koy àndal mu lay gunge. yaa ngi sama gars yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye di leen baal àq bu baax a baax tey nag ñu ngi ñëwoon ak yéen ci car rapide yi ku nekk gis na car rapide ak li ci xew ñenn ci apparenté yi manque de respect bi et tout mooy loolu quoi moo tax tey ñu ñëw ci malgré lii moom théâtre la am na luñ ci yokk lu ci bokkul mais tamit am na loo xam ne seen da nga ci dund ko ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne ay nit boo ñu yor da nga war respecté premièrement mooy li muy def ni yor cigarette di tux ci biir nit ñi ay nit waroo leen a yeb bay tux seen biir du yoon respect ak wax ji ñu xool nañuy waxee ak ñoom client boo ko yoree mën nga wax ak moom ba wàcc te xolam du tàng nit ki la ngay liggéey yaa ko mën a barkeel yaa ko mën a defal ba mu barkeel
waaw mais question ne boo nekkee apprenti da nga war a wéy war nga bandi noonu demewul noonu na gën a nice daal gën a rafet ñun ñëpp benn lañ jaa ngeen gis sama gars yi benn leen ci yenn vidéo jaa ngeen jëf incha allah